asalaamaaleykum mbokki lamb asalaamaaleykum mbokki amateurs yi nga xam ne suivre lamb bi tey ñu am tey waxtaan ak yéen toujours li nga xamante ne nii gën a xew ci lamb lu gën a fës ci lamb semaine bi passé gis nañ li nga xamante ne am na fële nga xam ne stade bi nga xamante ne mooy stade Arène Nationale bu Pikine mu nekkoon journée boo xamante ne mooy journée Assane Ndiaye mu tëgg lamb ju neex mu doxoon ci diggante Bébé Diène ak Fourrière yàlla dogal na xale bi nga xamante ne mooy Bébé Diène moo am ndam ci kaw Fourrière moo ko daan jël bu rëy boobu noonu keroog ñu jugee foofu noonu dimanche ñu waroon am diggante combat Sokh Gamou Gueye mais ñu xool ay ndog-ndog moo ci dox ba yàlla dogal lamb jooju amut mu nekkoon li nga xamante moo nekkoon journée Baba Diaw doomu Medina ba mu nekkoon drapeau El Hadj Keita yàlla def na journée boobu amutoon ndax ay dog-dog yoo xamante ne jamono ji dafa am benn maanaam loo xamante ne lu métti lu dal ci kaw doomu adama yi muy feebar boobu ñu tuddee feebaru coronavirus di ñaan yàlla yàlla dindi si réew mi dindi ko fi nga xamante ne tey mooy suñu réew Sénégal ci béppum àdduna yàlla na ko fa yàlla dindi yàlla bu mu dal benn doomu adama ñaanal ma ko sax mala sakkantuma ak doomu adama yi dépassé naa foofu yàlla na ko yàlla dindi si maanaam si àdduna bi di wax leneen loo xamante ne tamit bokk na si loo xamante ne moo tënk activité làmb ci loolu ci la bokkoon tey ñu am leneen loo xamante ne tey waa axlu làmb fas nañ koo def mooy ñi nga xamante ne mooy les jeunes promoteurs ak li nga xamante ne mooy promoteurs yi mag yi tey ñëpp loo xamante ne am nañ ko tey dañ koo dajale fas yéene dajale tey mooy li ñu am mooy suñu askan lu mu néew muy ñaar dërëm ak dërëm lépp loo xamante ne am nañ ko rek dañ koo fas yéene tey dajale ñoom promoteurs yi yóbbul ko ki nga xamante ne mooy ministre des sports ministre Matar Ba pour mu jël teg ko si loxo ki nga xamante ne nii mooy ministre de la santé ñi nga xamante ñuy jàppale si doomu aadama yi si li nga xamante mooy feebar bi nga xamante moo dugg si réew mi mais buñ jógee ci loolu am na ay combat yu bari yoo xamante ne leen taxaw na am na ay combat yoo xam ne ñu ngi si def démarche tamit xam ne lu si des baree tut lu ci mel ne Modou Anta bu kees ak xale bi nga xam mooy Diène Diouf Kayré combat boobu nee na la li si des baree tut parce que Diène Kayré nee na la pare na pour bëre xale bi nga xamante ne ni tey mooy Modou Anta combat boobu yàqul ci côté am nee du mos a yàqu ci côté am kon dañuy xaar tuuti ci kaaw ki nga xamante ne tey mooy Modou Anta bu kees ñu xool promoteur bi ci def démarche muy Baba Diaw moo ci def démarche bu bari mun naa ne sori na ci torop buñ jógee ci loolu dañuy ñëw ba léegi waxaat ci li nga xamante ne tey mooy mbirum làmb ak làmb ni mu tëddee ak làmb li nga xamante ne mu ngi ci am chaque jour ba léegi fu gars yi jàppan bàyyi ñu arbitre yi ba léegi ci làmb lañ nekk problème mu arbitre yi ba léegi woote woon nañ keroog beneen ndaje pour def beneen conférence de presse wax li leen nax ak lu leen naqari mais mujjul antu parce que dafa mel ne li nga xamante ne mooy feebar bi nga xamante ne dafa dugg si réew mi ñu arrêté activités yi bari war na li tax la feebar mujj ñoo def waxtaan ak moom ñuy dem si combat Siteu Papa Sow dàq nañ ko ba jëmmi jamono le 5 avril la waroon doon ñu waroon am tamit beneen face to face bi ñu waroon def tamit si mois de avril bi ak yeneen programme yoo xamante ne si waroon a xew si combat boobu mais ñu ko mujj dàq ba jëmmi jamono parce que ba léegi mais Pa Abdou Fall mi nga xam ne mën tëgg làmb jooju joxaguñu date spéciale si combat bi fi mu war a am mais am nañ yaakaar peut-être dañ ko mën a am si li nga xamante mooy feewu avril bi parce que boo xoolee activités yi bari dañ ko annulé ndax li nga xamante ne moo dal suñu kaw muy nattu bi ñu yàlla teg muy feebar bi combat bi waroon am le 5 avril mais mujjul am boo xoolee ay lamb yu bari waroon am amut mais di ñaan promoteur yàlla na yàlla may xolu muñ parce que tamit tey nga jël say millions financé ko si benn affaire mu ñu xëy ne loolu mënutul am dañuy arrêté activités yi mu nekk loo xamante ne dañ ko rafetlu ñoom promoteurs yi ñu kontaan ci torop di suñu si benn ñaawteef parce que doomu adama ñi ngay tëggal làmb ñuy bëre wér moo la ëpp loolu lépp doomu adama boo wéree rek lépp nga ko am supporter ñu te ñi ñëw si làmb ji ak ñëpp ñoo xamante dañuy ñëw si biir làmb ji di la ñaanal wér parce que wér mooy lépp parce que bëgguñu tamit di doxal suñu activité làmb ëllëg am lu fa am feebar ba jógee fa ñu ne waa làmb ñoo bañoon a tëj seen activité moo tey gis nañu li nga xamante mooy feebar boobu génn si ñoom mais di ñaan yàlla toujours yàlla ñu ci yàlla musal si mbooloo mi jullit ak bépp doomu adama yaa xam ban tarixee nga bokk ak loo munta doon ngay bani adama di nooyi yàlla na la yàlla musal si li nga xamante ne mooy feebar bi nga xamante ne mooy feebaru coronavirus tey boo xoolee tey làmb duñ ci mën a xuus du bari Boy Kayré wax na nee na xale bi nga xamante ne ni tey mooy Diène Diouf Kayré di doomam ku ko jëlul da nga ko war ragal loolu ay waxu Boy Kayré la nee na parce que xale bi egsi na fu mu war a dalanteeg ay moroomam am na ñu mu cité nag ñoo xamante war na mën a bëre ak ñoom bañ ko laajee suñu micro mu ne ñu ki nga xamante ne mooy Moussa Ndoye moo Diène Kayré war nañoo mën a bëree mu ne Modou Anta Diène Kayré war nañoo mën a bëree mu ne ama neex Diène Kayré war nañoo mën a bëree mais nag loolu nag dañuy bàyyi yéen amateurs yi ak yéen ñi nga xam ne yéen suivre Mak TV Sénégal ak Mak TV International peut-être ngeen def seen i commentaire waxtaan ci loolu
noonu lañu gisee kàddu boykat yi mu jël jëmale ko si ki nga xamante ne mooy doomam mooy Diène Diouf Kaïré mais est-ce que jartoon Diène Diouf Kaïré moo diggante moom ak Quench ñu daal koy reeralaat parce que boo xoolee combat boobu match nii la woon jël amu ci kenn daanu sa morom est-ce que jartoon ñu xool combat boobu mu ñëwaat défense boobu noonu combat boobu noonu parce que combat boobu nekk combat boo xamante ne combat bu askan yi soxla la bu doomu adama yi gën a bëgg la ba léegi ma ñëwaat ci li nga xamante ne mooy cadre promoteur yi ñaari association promoteur moo am dafa am promoteur yoo xamante ne dañoo am association à part am beneen promoteur am beneen association à part mais est-ce que ñu jarul ñu boole lépp ànd ak association bi nga xam ne mooy Pape Abdou Fall moo leen jiite mooy président promoteur yëpp ci làmb mooy seen président moom Pape Abdou Fall est-ce que jarut ñooñu ñëw ñun ñëpp ñu suudewu ànd ak moom ki nga xamante ne tey mooy Pape Abdou Fall parce que nee naa lu amul njiit baaxut te ku yàlla jiital nañ ko jiital ànd ak moom liggéey li nga xamante mooy liggéey bu war ci biir làmb ji boo xoolee lu baree bare mu ngi am ci làmb loo xamante ñàkk bañ a ànd bi la gëm naa ne bu ñu àndoon loolu lépp du ci am mais nañu boolee xol yi mën a àndaat liggéeywaat li nga xamante mooy suñu làmb parce que sport loolu boo xamante ne tey ñun ñoo ko bëggal suñu bopp muy sport national boo xamante ne lu baree bare mu ngi ko fànq ci réew mi boo xoolee Bombardier lu ko dese ci làmb bari wut parce que léegi mu bàyyi làmb at moo ko fi desee bëri na ci ay moromam yoo xam ne léegi ñu bàyyi làmb nañ ñëw wàcc may xale yi chance pour ñu bëre Balla Gaye moo Boy Niang na may Boy Niang chance ñu bëre parce que làmb naa loolu moo koy dekkal mbëri mag yi nañu wàññi kase yi dafa métti 300 millions 200 millions 700 millions des promoteurs yi amatuñ ko làmb dafa métti trop stade bi 1 million lañ koy joxe stade arène nationale bu Pikine bi 1 million ngay fay nga am stade boo si bëggee jël 250 millions nga fay ko mbër wala 300 millions loolu day métti sa côté loolu moo waral année balance bi di am ci làmb ba léegi amaguñ benn combat tanoor mu daal di taxaw am na beneen loo xamante ne ñu ngi joué ci làmb loo xam ne surprise la xam naa ne am na promoteur boo xamante ne mu ngi ciy dox ñu ngi indiwaat gala benn kalaaf boo xamante ne comme bi fi amoon 2006 ak yi fi am bii passé am na beneen promoteur boo xam ne pare na pour indi benn kalaaf ci làmb ji démarché na si presque ba lépp lu si jàppandi na lu si des baree tut mais incha allah bi lépp jàppandi dañ la ko gën a leeral fi nga xam ne mooy Mak TV Sénégal Mak TV international di leen ñaanal kenn ak jàmm yàlla ngeen am jàmm ju bari seen biir kër yi yàlla musal leen si feebar bi nga xamante ne ni tey mooy coronavirus musal si bépp doomu adama du ma tooy maanaam du ma tàyyi di si ñaanal doomu adama yi toujours parce que dafa nekk loo xamante ne lu tiital nit ñi la mais bu kenn tiit du dara lu fi war a am la rek kese la loolu suñu borom mooy xool ñu ko neex mu teg leen ay nattoom yàlla toujours day jàngale boppam maanaam si ay misaalam di ñaanal yàlla ñëpp am jàmm ak salaam ñëpp boole xol yi yàlla na fi yàlla liy jugee defal ñu jàmm ak salaam ñun ñëpp